asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet yi ñuy suivre rawatina mbokk internet Général TV ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen ñëwati nañu yéen seen émission débriefing ni ñu leen ko defalee chaque mardi tey mu tombeek mardi le 3 janvier 2023 di profité ci occasion bi di leen souhaiter bonne et heureuse année 2023 di ñaan suñu borom dugal ñu ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan yàlla yokku ñu sayranu baatinan côté bu ne ku ne li nga yëngu yaa ko xam suñu borom yàlla na ko barkeel yàlla defal la si koy suñu jot jaay Seydina Mohamed aca di siyaar yëpp di bëgg ñëpp niñ leen koy defalee à chaque fois débriefing la deux parties lay doon première partie résultat lamb yi fi jàll la deuxième partie bi ñu dugg yéen ci programme yi war a am ci week-end bi ak week-end bi ci topp incha allah rabbi ki leen koy présenté Pape le général la ànd ko équipe bu Général TV yëpp di bëgg ñëpp di siyaar ñëpp aca guddul dugg ak yéen tout droit ci li nga xam ne mooy résultat yi fi am diggante le 27 décembre ba démb le 2 janvier 2023 incha allah rabbi aca tout droit ci résultat lamb ñëw yéen Gambul 27 décembre 2022 amoon na lamb mise bi 1 300 000 la woon poids léger yi 300 000 poids lourd 1 million de francs CFA Gambul 27 décembre 2022 Lamine Diop Radiakhé vainqueur sur Sayer Ndama Jokul poids lourd poids léger yi ki am na mooy doomu Jordan vainqueur sur Malick Sarr Ouyal 27 décembre 2022 aca bu ñu jógee Gambul tout droit Thiaré Lok amoon na lamb 27 décembre 2022 la woon Tidiane Boussoum vainqueur sur Sarko Mbassis Thiaré Lok 27 décembre 2022 Mbengaan moo ngi ci Jaxaaw amoon na lamb Diatta Mbour vainqueur sur Cheikh Diagne Jaxaaw poids lourd poids léger yi nga xam ne mooy Ndiaw Sène Fissel vainqueur sur CFA bu soob Jaxaaw 27 décembre 2022 pour toog Joyin amoon na lamb usine technique Ngoundiane vainqueur sur Etienne Diouf 27 décembre 2022 Mbapat Faoy 28 décembre 2022 usine technique Ngoundiane vainqueur sur Guy gi Djilas Mbapat Faoy aca 28 décembre 2022 Ndiafe amoon na lamb 72 heures la woon Batim Fall vainqueur sur Mam Ndour Mbassis Ndiafe 28 décembre 2022 Batim Fall vainqueur sur Mam Ndour Mbassis bu ñu jógee Ndiafe dañuy dem ba Marfafako amoon na Mbapat 28 décembre 2000 poids lourd Caterpillar Dionewar vainqueur sur Roga Yaaja Simal poids lourd poids léger yi Nima Ndianda vainqueur sur Zambala Niodior loolu mu ngi xew woon Marfafako 28 décembre 2022 Ndoubor région de Kaolack la nekk commune Xelkom Biram amoon na lamb Ndoubor 29 décembre 2022 poids lourd Lamine Diop Radiakhé vainqueur sur Sékou Diouf L200 bu Sumlok poids léger yi Ladoum di rakk ci fils de Balen Siki vainqueur sur Béton Noir Diawlé Rawkoduy Pape John Ngadiari vainqueur sur El Hadji Maron à domicile Ndoubor loolu le 29 décembre 2022 la woon ba tey 29 décembre 2022 Karang amoon na lam 29 décembre 2022 usine technique Ngoundiane vainqueur sur Famouda Bassoul usine technique Ngoundiane moo fa daan Famouda Bassoul 29 décembre Karang aca ba tey Mbapat Sokone 29 décembre 2022 Yankaw Junior vainqueur sur Badou Dem Mbulum Gossas 29 décembre 2022 amoon na lamb Badara Internet vainqueur sur Cheikh Diagne Jaxaw Badara Internet moo jël lamb Gossas ci kaw Cheikh Diagne Jaxaw 29 décembre 2022 Ngambu ginnaaw kër mbokki amoon na lamb 29 décembre 2022 foofu ki nga xam ne mooy Lagandong Fadiouth moo ko jël Ngambu 30 décembre 2022 Joal Fadiouth amoon na lamb Joal Fadiouth Ngagne Sène bu Jagañaaw vainqueur sur Modou Jamtéri Ngagne Sène vainqueur sur Modou Jamtéri 30 décembre 2022 Joal Fadiouth Palmarin 30 décembre 2022 Ibou Ndiaye Diofior vainqueur poids lourd sur Boucar Seck Palmarin poids léger yi Pa Moussa Bargny vainqueur Gandia Fama Pa Moussa Bargny vainqueur sur Gandia Fama Rogodou Mbaye Diop Palmarin vainqueur sur Madické Sali 30 décembre 2022 Palmarin 30 décembre 2022 Ndiomborel amoon na lamb Ndiomborel ginnaaw Passy Ndiol Sayan vainqueur sur Thiakara poids léger yi ki nga xam ne mooy original Belsop moo ko jël Ngalxayaay 30 décembre 2022 Pa Demba Djifir vainqueur sur Dibakor Sagne Dibakor Boyar Ngalxayaay Sibassor Daga Sambre 31 décembre 2022 amoon na lamb Daga Sambre commune Xelkom Biram la bokk bu nekk ci région de Kaolack amoon na lamb ki nga xam ne mooy Diomaye Sarr Diohine Hôtel Dior alias Hôtel Dior Diomaye Sarr Diohine moo ko jël ci nga xam ne mooy Aliou Sène Xayox loolu 31 décembre 2022 la woon foofu ci Daga Sambre aca 31 décembre ba tey 2022 Ngélu arrondissement bokk ci Guinguinéo amoon na lamb ki nga xam ne mooy Basirou Ndong Cuk moo ko jël 31 décembre 2022 lamb yu bëri woon na lool ci décembre bi Tandambar moo ngi ci Kaolack la bokk côté Ndofane la nekkee foofu ki nga xam ne mooy Radiakhé moo jëlaat lamb boobu sur Sana Tandambar 31 décembre 2022 ba tey 31 décembre 2022 Moundé amoon na lamb 31 décembre 2022 Ndiol Sayan moo jël poids lourd yooyu ci usine technique Ndiol Sayan vainqueur sur usine technique poids léger yi Gandia Fama moo ko jël ci nga xam ne mooy Brosse El Bandi Apat Djilas 31 décembre 2022 amoon na lamb Sapeur Bargny vainqueur sur Babou Sagne Djilas loolu Djilas la woon 31 décembre 2022 Ngolum amoon na lamb Ngolum bokk ci Guinguinéo région de Kaolack 31 décembre 2022 alias Diène vainqueur
sur Modou Sarr ngay waxeem la war a dëkk moo juumul. 31 décembre 2022 Boof Loulum Cheikh Diagne Diakhao vainqueur sur Admbin Sara 31 décembre 2022 Cheikh Diagne Diakhao vainqueur sur Admbin Sara. Lam Pointe Sarène 1er janvier 2023 Pointe Sarène ah ñoom ñoo tijji 2023 Pointe Sarène amoon na lamb. Toubacouta vainqueur sur Birame Mbissine Sène Pointe Sarène 1er janvier 2023 ba tey Mbulum amoon na lamb. Arara Sokone vainqueur sur Gane bu Niodior 1er janvier 2023 Sass Niakhar 1er janvier 2023 Pape Maron vainqueur sur Diegane Ngom. Poids léger yi Ngor Ndep moo ko jël. Mbapat Sibassor 1er janvier 2023 Sibassor amoon na lamb Mbapat la woon. Général bu Mbour Général Diouf vainqueur sur Taf Taf Diokul waaw 1er janvier 2023 Sibassor. Lamb Toubacouta 30 décembre la doon jeex Famara Bassoul Fambouda vainqueur sur Famara Bass kon ñaari Famara yi ñoo doon final foofu Toubacouta. Fambouda Bassoul moo ko jël ci nga xam ne mooy Famara Bass. te yaayam 2 janvier moo ko doon jeexal ci résultat yi ñu jot. yaayam 2 janvier 2023 Ibou Ndiaye Obali Ibou Ndiaye Diofior ñëw confirmé waat ci kaw ki nga xam ne mooy Simon Niodior. poids lourd poids léger yi Pa Moussa Bargny moo ko jël ci brosse El Bandi raw godu yi Assane Dionewar vainqueur sur Djijak Djilas loolu le 2 janvier 2023 la nekkoon foofu ci nga xam ne mooy yaayam. acca sama gars yi loolu moo nekkoon résultat lamb yi fi jotoon am diggante le 27 décembre ba le 2 janvier 2023 yaatu na sax la ñuy wax parce que le 27 ba le 3 janvier lamb yu bëri woon na lool partout ci Sénégal loolu la ñu indiloon comme résultat bu ko defee dañuy jàll yéen ci programme yi war a am ci week-end bii di ñëw 6 7 ba jàpp 14 15 janvier incha allahu rabbi. acca sama gars yi tout droit ci programme yi war a am week-end bii di ñëw le 6 7 ba jàpp 14 15 janvier incha allah rabbi maanaam programme week-end bi ak week-end bi ci topp incha allah rabbi dañuy ñëw ngeen Touba Diaglé 6 7 janvier. Touba Diaglé nekk Kaolack boo wàccee Sibassor mën nga ñëw Touba Diaglé boo wàccee fi nga xam ne mooy boo ñëwee ba marché Ocass Kaolack tamit foo ne Touba Diaglé ñu yóbbu la fa en tout cas soriwul dara Kaolack. am na lamb le 6 ak le 7 janvier 2022 le 6 ak le 7 janvier 2023 du moins ñun jégal ñu nag 2022 bi dañ ko xaw a miin ci làmmiñ ñi le 6 ak le 7 janvier 2023 Touba Diaglé am na lamb. Touba Diaglé boo wàccee Sibassor mën nga fa ñëw boo ñëwee ba Kaolack marché Ocass foo laajte Touba Diaglé ñu yóbbu la fa. le 6 7 am na lamb le 6 bi ñu tegal leen ñaari saaku ceeb ak xaalis le 7 bi ñu tegal leen 500 000 francs CFA mooy drapeau bu mag bi le 7 janvier animation Fatou Ndiaye Baye Fall Pape Faye bu Ngoloj Touba Diaglé le 7 janvier 2023 le 7 mooy lamb ju mag ji 500 000 de francs CFA lañ leen tegal foofu ci Touba Diaglé. bu ñu jógee Touba Diaglé dañuy dem fi nga xam ne mooy Kahone ba tey ci région de Kaolack leen koy wàlliyaan sa dëgg daa tegul le 6 le 7 janvier incha allah Kahone am na lamb 5 tonnes ciment ak 500 000 francs 5 tonnes ciment ak 500 000 francs loolu du caaxaan Kahone le 6 mooy poids léger bi le 7 mooy poids lourd yi Kahone 6 7 janvier animation Fatou Ndiaye Baye Fall Babou Sène Gandiaye Kahone 6 7 janvier 2023 5 tonnes ciment ak 500 000 francs ñu ñëw le 8 janvier 2023 terrain gaal gi waa Dakar namoon nañ lamb ji ndax gars yi fan yi àll baa ko nangoon acca le 8 janvier Bari production moo fa oote tegal gars yi mise bu am solo 3 millions de francs CFA terrain gaal gi animation Maodo Faye Ndeye Fatou Adama Diary le 8 janvier 2023 terrain gaal gi Bari production le 7 janvier 2023 Sexela am na lamb 7 janvier 2023 ñu tegal mise bi 1 million 500 000 francs ñaari drapeau la ci benn fan ñaari drapeau lay doon ci benn fan poids léger ak poids lourd animation Faye Mbodj lay doon ak Ousmane Ngom Koumbal Sexela 7 janvier 2023 1 million 500 000 benn fan la ñaari drapeau Ousmane Ngom Faye Mbodj mise 1 million 500 000 francs poids léger yi 500 000 poids lourd bi 1 million de francs CFA Sexela acca association Ndiofor yëngale Niakhar du 5 au 7 janvier incha allah rabbi mise bi 1 million 400 000 francs la du 5 au 7 janvier 5 6 7 ñett drapeau lay doon 1 million 400 000 Ndiofor yëngale Niakhar incha allah du 5 au 7 janvier incha allah. ASC Jamono bu Djirnda du 1er janvier au 5 janvier mise bi 1 million de francs CFA ak ñaari nag Faye Mbodj ak Masay Sène ñoo fay nekk animation invité yi ñoom Sita ñoom Balkamaak ñoom Thiat loolu Djirnda lay xewee ASC Déggo Jamono bu Djirnda du 1er au 5 janvier 2023. ñoo ak yéen ci le 14 janvier incha allah le 14 janvier 2023 Sikatrum waaw ci région de Kaolack la bokk région de Kaolack avant nga dugg Ndofane la boo ñëwee garage Nioro foo ne Sikatrum dinañ la fa yóbbu yaakaar naa 14 janvier 2023 ñu tegal leen 1 million de francs CFA benn drapeau lay doon Sikatrum 14 janvier 2023 animation war a Mbayang Loum lay doon ak Ousmane Ngom Koumbal Sikatrum avant ngay dugg Ndofane la boo wàccee garage Nioro rek foo ne Sikatrum dinañ la fa yóbbu 14 janvier 2023 mise 1 million de francs CFA comité villageois bu Bassoul ñooy woote du 2 au 8 janvier 2023
du 2 au 8 janvier 2023 baasul. acca am na race bi 150 000 poussière 250 000 raw gadu 350 000 poids lourd 700 000 animation Ndeye Fatou ak Ibou Sène wala Doukan loolu baasul lay xewee du 2 au 8 janvier 2023 incha allah. acca Mbétit 13 14 15 13 14 15 Mbétit dëkk di jaxa 1 100 000 francs lañ leen tegal ñett fan 13 14 15 Mbétit dëkk ñoom di jaxa di bëgg suñu frère di jaxaadim 13 14 15 Mbétit école animation Mbayang Loum ak Paul Faye. acca pej bi set mu ngi jaxaw 14 janvier 2023 pej bi set ñetti drapeau la le 14 janvier 2023 raw godu 80 000 poids léger ñu tegal leen 1 tonne 500 ak 15 000 francs poids lourd ñu tegal leen benn nag ak 31 000 francs animation Awa Ndiaye lay doon Abou Ndir pej bi set jaxaw 14 janvier 2023 acca sama gars yi loolu leen indiloon seen émission débriefing du tout bu baax di jégalu ci niñ ko baaxlee peut-être problème de temps la ak yaatuwaay moo tax ñu doxalee ko noonu mais ñoo ngi si tuub bu baax di jégalu di siyaar ñëpp di bëgg ñëpp di leen ñaanal atum naataange at bu xewale at bu ànd ak barke yàlla yokkuñu saaran wa baatinan bi jaay Seydina Muhammad ne li ngay yëngu yaa ko xam yàlla na la borom bi jàppale yàlla taxawuñu aar ñu làq ñu fa yàq àggul bi jaay Seydina Muhammad di kontaan ci yéen bu baax a baax mbokk internet Général TV di leen bëgg di leen ñaanal jàmm tawfeex sutura yàlla defal jàmm ñu koy fekki ay at yu bëree bëri di leen jox rendez-vous beneen débriefing beneen mardi incha allahu rabbi si biir Général TV ànd koog mbokk internet mbokk équipe Général TV yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah merci beaucoup à vous. Fatou Ndiaye Baye Fall loolu waa Général TV ndeysaan amin waay mama